المالك الحق المبين شيخ إبراهيم يوكرر يا كوجندي Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. ma bisim njëkkee ñëw gàmmu fii lañ ñëw fi sëñ bi sàkku ci ndigal na ko ñun de dañoo doon kuréel koo xam ne dañuy liggéeyal sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci àddina bi yëpp ñu bari bokk nañ ci itam ñoo am ñu ngi bitim réew am na ci ñooñ sax mosuñoo gisante ndax daanaka groupe WhatsApp lañ ko def ak groupe kii application yoo xam ne li ñu war a waxtaane ñu war a wane yëpp ci lañ koy wane waaye nag dañuy dajale seenu ñaq moo xam Masaalikul Jinaan moo xam jumaay Tuubaa fu mën a xew ci yoon wi danañ fa dem wut seen waañ defar seeni xéewal di togg di jox murid ya waaw loolu moo waral nag bi ñu xamee ne Cheikh Ibra Fall fii lay gàmmoo te kuréel gu sofu ñu ne ñoom it nañ koy defee fépp noonu lañ koy def see fii ci Madina Fall ñëw nag gàmmu seeg maam Cheikh Ibrahima Fall ànd ak moom liggéey bi di togg di koy indil ndax xam nañ ne Cheikh Ibra newoon na dabe ndab waaw seen liggéey bi yëpp nag lu ci ëpp di li gën a fës ci seenu liggéey mooy nii ñu koy def mooy saa su ne daal luy xéewal moom fépp foo xam ne gis nañ ne yoon wi soxla woon na ko danañ ko togg wala ñu jënd ko ay xeeti naanu yi murid yi lépp ngir yóbbu fa buñ demee jox ko bu dee café Touba yeeg lépp dañ koy def waaw kuréel gi yaatu na lool nag am nañ yéene itam nag ñu dégg leen fépp ci àddina bi nga xam ne waxuma la fii ci Sénégal dañuy dem sax ba xew-xew yi am ci bitim réew kuréel gi ànd dem di ko taxawu foofee di ko def ba ci aju Makka gi yëpp buñ seen yéene daal mooy fu sëñ Touba mboolum sëñ Touba nekk fu ne ñu fekk leen fa ak seen teraanga yi ndax sëñ bi rek lañ koy defal alhamdulilah daaw nag nii lañ ko defe woon ak sëñ bi at yi weesu yëpp waaw dañuy togg di indil sëñ bi waaw kuy njiit li mi ngi Cheikh Ibra Cheikh Ibra bisimilah. waaw ok Cheikh Ibra mii damay bàyyi Gabu Gueye la Gabu Moussa Saliou Gabu men rek Gabu ma nga Gabu Cheikh Ibra rek waaw Gabu Cheikh Ibra waaw maam Cheikh kat sa baay ci laay dale kii toog nag ngeen jébbal ko liggéey bi sëñ Tuubaa bi muy ñaan yàlla ñaanul ay doom da ko ni sibti ka sibti rasulullahi na nga nu may ay sët yu mel ni sëti yonent bi loolu la sëñ Tuubaa bind
lu tax loola mooy xamal na ne ay doom day jeex ca nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani làkka wa di atun xabat ba muy dénkaane waaye bi muy ñaan lu sax da ko ne nag ma may ay sët moo tax sët yaa ngi sët yaa ngi kii toog mooy Serigne Fallou Mbar moom sëñ Mbacke Fall moom sëñ Muudu Mbenda moom Cheikh Ibra Fall sëti maam Muudu Mbenda yi waaxu ci kaw suuf seenub xalifaa ngi nii moo tax ngeen jébbal ko liggéey bi bàyyi mit nii la doonan jëwriñ ci biir sëñ Amdi Muudu Mbenda ay magam ak rakkam ca Touba Fall sax ci sëñ Muudu Aminta kii sëñ Muudu Aminta Fall la ko tuddee kon ñëw ngeen fu mat a ñëw fii ngeen sose liggéey beet ku Cheikh Ibra Fall mu sa takkal ndomb ak tànk bi mu fi ñëwee jógee ndànd samp baraag beeg léegi daana jóge njaareem ñëw fii seexal nit delluwaat sama am seex fukki at ak juróom waaw ci ron kaddu gee soxna Debba Sarr kaddu googu daanu yaa Debba Sarr mi meññ sëñ Abdou Sakkour ak sëñ maam Saliou néegam ba carub kaddu googu fi mu daanu moo doon néegam ba maami kii ñaar ñooñoo tee muy caatu maam Cheikh Ibra Fall moom sëñ Muudu Mbenda ñaar ñooñu rek la ca man ca seen maam Muudu Mbenda mu tedd ma way juróoma yaa Mbenda moo ëndale woon kooka ñëpp sax xam naa ci lu bari kon fii ngeen ñëw fi la fii la Cheikh Ibra Fall waxan sëñ Touba ni ko bi muy natt kër gii kër gu sëñ Touba mos a fekk Cheikh Ibra Fall da ko ne araam na ma lambinaas la ko dale woon kër gu mu ko fekk mu ne araam na ma bi muy yett fii dañu bu ma fi sëñ Touba fekkee naa ko natal kër gu ko mat kër moo tax mu doon téeméeri mètre carré mu taat fee muy téeméeri mètre carré mu ni lii dina ko mat kër lee dina ko mat penc far sëñ Touba ñëw fii moo di su gor waaw noonu la Cheikh Diarra 1916 fekki ko njaareem ñu teggi baraagum ndànd bi muy ñaari néeg yooyu nga gis yóbbu ko ca Màkka loy mooy fa Cheikh Roqaya defar seen place baa ngoog foofa sa maam moo buntu kërum maam yi kii ñoo jàkkaarloo foofa la baraag ba mujj kon su ngeen sosee liggéey sëñ Touba ñëw ci sëñ Hamdi Fall Muudu Mbenda defe ko ci kër Cheikh Ibra Fall ni seenum xel dal bismillah kon def ngeen yàlla na yàlla barkeel leen kër gii nag kërug liggéey dong la muy kër Cheikh Ibra Fall aay ba nag wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduuni inda Allah la alxuraan wax ba meel du laaj dara lu dul jëf taxawaay bis penc du laaj lu dul jëf ab sëriñ du xam lu dul jëf yàlla mii buurub jaami sax jëf rek lay seede ëllëg ci balaasee dañ koy peese jëf doo ngay tax nga xam loolaa tax Cheikh Ibra Fall bàyyi lépp féete woo jëf jëf nag Cheikh Ibra Fall waxaat na ni lu ne saytaane ñeme na ko ba mu des joxe mënu koo yàq booy julli mën na koo yàq woor mën na koo yàq alxuraan mi ni jàng sax boo musul saytaane ons billahi mina saytaane boo noppee boobu lay doon xam nga loolu sëñ bi faw nga muslu ko soog ne rahmaanu allama alxuraan xalaqal insaana allamahu bayaan samsu wal xamar waaye boo ko deful bala ngaa àgg ci fa bi ay lay rabbikumaa tukazzibaan saytaane yàq ko moo tax da nga naa auzu billahi mina saytaani rajiim auzu billahi képp nag di su ci am ar-rajiim mooy ka ñu rëbb moo tax ngay wax ne auzu billahi mina saytaani rajiim des naa ngi ci sax wa suriyata xaaja mu ne muy jax-jaxee sab xol waaye bu dee jëf nag joxe nee na mënu ca dara boo koy def muy wàññi ko moo tax Cheikh Ibrahima téye foofa kon fii ngeen téye fi la koo kii génn moom la ñuy wax sëñ Daam Amdi rakki sëñ Cheikh nag sëñ Cheikh mii toog kii mooy taaw sëñ Hamdi Fall mu di mel ne rakkam yooyu toog seenu xalifaa ngi nii kon ñett ñi ñëw nañu mooy xalifa baa ngi nii maga rakkam a ngi nii sëñ Daam génn na koo koy sëñ Daam Amdi magam a ngi nii di taaw sëñ bi di xalifaam moom ngeen jébbal liggéey bi sëñ Daam ñii nag ay murit lañu yooyu liggéeyal sa maam ca liggéeyalu wuñ ko ay wax dañ koy fas yéenee liggéeyal ay jëf di ko def ci réew mi ba daaw ñu ñëw fi sa baay bu tedd bi ni ko liggéey bii kat dañ koy liggéey ci réew mi Masaalikul Jinaan ak fu ñu soxla kuy liggéey ci murit ñu dajale seenu ñaq jox ko murit ya daaw lañ ko andi leen sa baay fii ñu ñaan ñu fekke déwén ren ñu andilaat leen ko ñu ànd ak sama doom ju baax ji sëñ Mudu Mamoun Ndaw murit yaa ngi nii kii doom yi Gabu Géya ma nga xaman mu baax ma
barki démb la nu mujj a tàggoo ca Mbàkke Kajoor ci gi gis Bamba maa moom ak Aline Dieng ma yor liggéey ba ak Babacar Mbaw bàyyi murit saadix la boo duggee këram benn seesa fay am ku fa nekkal sëñ Tuubaa yaa cay toog doomam yëpp ay murit la leen def jëmmam jëmoom itam def na ko murit saa yoo gisee Gëbu Gay muy waaxu ca Amérique ak France ak Italie lépp a ci am boo ko gisee da ngay dee ni innocent buy soog a jógee fële ca yor na ab xam-xam ci tubaab yor na réew ca dara war lu ko lu dul murit la moo jur kii moo jiite mbooloo mii nañ ko ñaanal sa baay jàmbaar la ñëw nga ci sit sëñ Cheikh Ibra Fall yii yàlla na yàlla barkeel seen liggéey bi sëñ bi xolam sedd na ci guy day leen ñaanal nii ngeen booloo nuroo ni ay tëni yéene yi na ni mel bennoo gi mel ni yërëmante gi mel ni suture si mel ni toppante gi mel ni noppi gi lu seenu lu dul yoonu murit bu ca seen yoon ne donte sab xam-xama nga ca loolay jë ci ji jamono lu dul yoonu murit bu ci sab xam-xameet nga noppi boo demee ci nax du xale la aji sëñ Tuubaa nga ci wax kem luñ la laaj nga tontu lu ñu toll donte xam nga ci lu ko ëpp te yéen ñëpp xam ngeen ni internet bi xam ngeen ci lu ne waaye lu dul ak murit di leen jëfloo lu leen di lor la ëllëg lànk leen ko mbooloo yi tas lépp looloo ko tas te mbooloom Cheikh Ibra Fall du tas ngeen bennoo ànd di liggéeyandoo ñëw ci sëñ bi jébbale ko yal neen yàlla barkeel duguma la waaye fi ne internet bi loolu ci xew ya nee na internet bi loolu ci xew yëpp ba ko tubaab bi liggéey ba ko tubaab bi liggéey lii taxutoon ne lii taxul woon ñoom murid yëpp ci lañ xamante te yéen murid yëpp ci ngeen xamante loolaay njëriñ la boole seen i jëf di ko indi ba boole seen i jëf di ko indi nee na booloo googee nag bennoo googee la alxuraan digle woon ay murid dañuy bennoo innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihum bayna axwaykum mooy da ngeen di déggoo di bokki xalaat di ko jëfandoo kenn du weer morom ma ku gis sëkk ci morom ma sax rocci ko ndànk dindil ko te bañ ko yëg bu ko mënta bañ a yëg nga wéet ak moom def ko loolooy bennoo te benn internet bi ngeen bennoo moo tax ngeen xamante kon war ngeen a mën a bennoo ci bu ngeen xamantee ba pare nag ngeen àndandoo kenn bañ leen a dugal ci leneen lu dul ak murit murit daan nii dong la sëñ Bambaay dëkk ba Cheikh Ibra Fall ay yoon wi ku moomul yoon wi doo dëkk ba nag tegg la du tey àgg wasalaamaaleykum li nga xam ne moom lañ leen bëgg na déggal lépp wax naa leen ko waaw ñu ngi leen di nuyu Serigne Fallou nee na mi ngi leen di nuyu ci turu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Mbend nee mi ngi leen di nuyu ci turu Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbend mii di xalifa général de Baye Fall ñu ngi leen di nuyu ci turam di leen nuyu ci turu njabootam gi di leen nuyu ci turam di leen nuyu ci turu njabootam gi toog ci wetam ñoom ñëpp toog ñu ngi leen di nuyu ne ñoom ñëpp toog it mi ngi leen di nuyu ma doon wax naan li ma bëggoon wax lépp ma dikke wax na ko ne li mu doon wax naa li ma doon bëgg a wax lépp ma dikke wax na ko mooy ay ndaw yu dajaloo mooy ay ndaw yu dajaloo bokk benn bëgg-bëgg bokk benn bëgg-bëgg bokk benn pas-pas bokk benn pas-pas muy liggéeyal Serigne Touba muy liggéeyal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra Fall ak maam Cheikh Ibra Fall te ndaw yi mënoon a defi leneen ca ndaw yi mënoon a defi leneen mënoon a nekk ci leneen mënoon a nekk ci leneen ndax toll nañ ca ndax toll ngeen ca waaye yàlla xiir leen ci waaye yàlla xiir leen ci liggéeyal Serigne Touba liggéeyal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci biir liggéey boobu ci biir liggéey boobu ñu taamu ci ci di wut aw ñam di wut aw ñam di ko yóbbu ci doomu aadama di ko yóbbu ci doomu aadama yi di ko yóbbu ci sëriñ si di ko yóbbu ci sëriñ si doomu aadama yi di ko jëfandikoo doomu aadama yi di ko jëfandikoo benn liggéey da koo gën tëral benn liggéey da koo féetewul kaw ci yoonu murid ci yoonu murit togg di joxe togg yi joxe moom la Cheikh Fall rawe ñi moom la Cheikh Ibra Fall rawe ñëpp te loolu ñuy togg te loolu ñuy togg di ko jox sëriñ si di ko jox sëriñ si ñoom seen i ñaar dërëm la ñuy dajale ne yéen seen i ñaar dërëm la ñuy dajale ak seen i dërëm ak seen i dërëm ba matub lim ba mat ab lim ñu dajale ko ñu dajale ko di ci togg ay ñam di ci togg ay ñam di ko yóbbu ci kër kilifa di ko yóbbu ci kër kilifa yi Loolu dara gënu ko. ne loolu dara gënu ko beneen bi ci des mooy ne beneen bi ci des moo di ay ndaw yu dajaloo ne ay ndaw yu dajaloo àndandoo di déggoo àndandoo di déggoo lu ñu ñaan sëriñ bi lu ñu ñaan sëriñ bi sëriñ bi def ko sëriñ bi def ko li ci ëppal solo sëriñ bi li ci ëppal solo sëriñ bi nag mooy booloo gi ngeen booloo mooy booloo gii ngeen booloo moo ci ëpp ne moo ci ëpp doole ndax sëriñ Touba dafa boole waa këram ndax sëñ Tuubaa dafa boole waa këram boole ñoñam boole ñoñam kon nag looloo tax muy digle booloo ne looloo tax muy digle nag ñu booloo ndax lii ngeen di def ndax lii ngeen di def
kenn képp mënu ko ci. kenn képp mënu ko ci yéen. waaye seen ñaar dërëm yi. waaye seen ñaar dërëm yi. moo tax ngeen man ngeen boole ko moo tax ngeen man lii. wax na léegi ni. nee man mi wax naa léegi ni. bëgg na ñoom ñii ñu dem ba Makka. bëgg nañu yéen ñii ngeen dem ba Makka. fa mboolem Serigne Touba di daje. fa mbooloom Serigne Touba di daje. ngeen di fa togg xéewal yi. ngeen di fa togg xéewal yi. loolu dana am de. ne loolu dina am de. te bis bu amee nag. te ne bis bu amee. nga xam ne Serigne Touba na ngeen xam ne sëñ Touba raw na. wallaahi. ndax ren jii de. ndax ren jii de. dégg ngeen fa. dégg ngeen fa. kuy jàng xasaayid Serigne. kuy jàng xasaayid sëñ Touba. naaree topp ko di ko teral. kon nag. mais kon nag. da ngeen dem ba Makka. da ngeen dem ba Makka. di fa togg ay ñam. di ko jox nit ñi. te bu boobaa dee ñu xam ni. sëñ Touba moom fii. moo moom foofa. jërë ngeen jëf. waaw dégg ngeen boobu baax. takk leen ko nag. waaw jërëjëf sant nañ leen gërëm nañ leen. taal leen loxo yi. taalal leen taw jërëjëf góor murit waaw dina am de. jërëjëf garaawe leen ilaala malikul haqqul mubin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.